Njaay Modibu ak Abdourahman Sharif Sëriñ Bachir yaa ñu doy Xalifa nar mooy kuwa ci bay ji ndax mooy lu tax jëfam yi rey nanu sax Sëriñ Bachir yaa ñu doy ñaanal ko bu Yàlla bi guddal fanam te ci wér amul lu dul jëmmu ji Sëriñ Bachir yaa ñu doy ñaanal ko bu Yàlla bi guddal fanam te ci wér amul lu dul jëmmu ji Sëriñ Bachir yaa ñu doy ñaanal ko bu Yàlla bi guddal fanam te ci wér amul lu dul jëmmu ji Sëriñ Bachir yaa ñu doy ibnu Serigne Bachir sama rak wuy ji moom moo ko taalif waaye gis ngeen ne ni ye den soro ime taño fooy la xale yi yéen ñii gis naa fi ñëpp doomu vie mu ngi ne le Aboubacar kooku sunu doom la ja an yire den doo baaro nene mu ngi ne le a too yaam ndoxonu ye kontaan nañu de folo ya andume mu moya o layla basikumu dunaw o layla ambe to dunia nulu tamana bibe na matai waye khalifa ya indi li ñu ubbe hubutaha ngeen tek ci Serigne Bachir nga xamne way juram la bu ñëk ba Cheikh Mouhamadou Khalifa ñoom Cheikh Sidil Makhtar ñoom daa nañu woy seen baay ngir am lu yokk ci ñoom te li nga fi wax yëpp ku nekk ci man naa seede ne Serigne Bachir nii la mel. Amdi li nga ko wax sosoo ko. Amdi fii xam na ko ñi fi teew xam nañ ne Serigne bi ku baax la ku dal la ku mandu la ku muñ la waaye ku bàyyam gërëm la. keroog bu ko woy juróom wooyee duuru altine ne ko sëñ Bas bu fekkee da nga ma doon toppatoo di ma bëgg di ma jàmm ci niñ ko mën a waxee na nga xam ni ne si di xoya ne ba caax ba sax sëñ Bas daal di jooy